amuñu benn wasila bu may bam amuñu benn wasila bu may bam yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu aboneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mun a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne. waaw Cissé Ngari maam Cheikh Ibra Fall moom du ma sore ci moom waaye leer gi nga xamante ni wax nañ ni daal moom la wuti woon ci Serigne Touba xam nañ ni mooy leeru jullit kon dañuy wax leen la maam Cheikh Ibra Fall daal nekkoon na jullit ak kan leer gii nga xamante ni jëlee naa ko ci Cheikh Moussa ba yëg ko te moom wax nañ ni moom la wuti woon ci Serigne Touba mooy leer gi nga xam ne jullit bu nekk war nga ko laq kon dañuy wax ni maam Cheikh Ibrahima Fall jullit ak kan la woon mooy leeru mbaax itam kon dañu lay wax ni maam Cheikh Ibrahima Fall ku baax la woon mooy leeru njub itam kon dañu lay wax ni maam Cheikh Ibrahima Fall ku jub la woon mooy leeru dëggu itam kon dañu wax maam Cheikh Ibrahima ku dëggu la woon mooy leeru xol bu sell itam kon dañuy wax ni maam Cheikh Ibrahima Fall borom xol bu sell la woon bëggoon nag wasilaam Xaadimu Rasuul ngir lan dëgg gii mu def ci moom kon daal su ma la waxalee lenn ci jikkoy maam Cheikh Ibrahima xam naa ni foofu laa koy tënk salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu ya rab jubram jaam ñi la ilaha illallah ya rab la ilaha illallah ya rab la ya rab jubram jaam ñi la ilaha illallah mooy awalu mooy aaxiru mooy saa'iru mooy baatinu yàlla la ilaha illallah kooku ja'alal arda firaasan wa samaa binaan wa ansala mina samaa'i maa'an maraati risqan lakum fala taj'alu lillahi andaadan yàlla jara tudd ci làmmiñ laa ilaaha illallah lañ koy tudde yàlla jara bëgg ci xol laa ilaaha illallah leeram gi la ñuy bëggee yàlla yàlla jara gis ci bar jëmmi baatu laa ilaaha illallah nga koy gisee màggug yàlla gi ngay xalaat ci sa xel mi foo war a toll jaam dafa dëkk war a dëkkoo ak boroomam la ilaha illallah ya yàlla la ilaha illallah di wax ni man sama xol baaxul xam nga la ilaha illallah te yàlla wax ni yow man xiyaam la ilaha illallah la ilaha illallah yéen ñu xolam baaxul la ilaha illallah te woowul pour defare xol bi la ilaha illallah ñu taxaw ci digg mbedd bi la ilaha illallah ya man xam naa sama bopp sama xol baaxul rasul nga la ilaha illallah walaay julli boobu sànq na rasul nga la ilaha illallah te xol bu bon boobu ko yóbbu yow la ilaha illallah ya rab ni kër yàlla lu bon xaju fa la ilaha illallah la soxlawul lu bon lu baax la soxla la ilaha illallah ya kon nag yàlla xol bu baax la soxla la ilaha illallah jullit yi nañ xam saa la ilaha illallah ya saa bi raxas xol mooy la ilaha illallah la ilaha illallah xol fa mu nekk dox jotu ko la ilaha illallah ya rab des ak taaru xabas loolu la dox di dindi la ilaha illallah ko beneen daal moom taaru la ilaha illallah ya te sa xol ku sa xol jubram jaam ñi la ilaha illallah sa xol bi laabul boo di la ilaha illallah boo waree du baax boo asaka du baax jubram jaam ñi la ilaha illallah boo jàngee alxuraan du baax yàlla la ilaha illallah du baax la yàlla soxla ci jaam ñi yaram la ilaha illallah soxlawul alal ji soxlawul doom yi la ilaha illallah soxlawul jabar yi la ilaha illallah borom jaam yàlla xol bu sell la soxla ci jubram baax nga la ilaha illallah ban saabu mooy raxas xol mooy saabu yàlla la ilaha illallah tudd ko xam ko gëm ko fas ko ci sa xol yàlla la ilaha illallah yàlla yi fees ci sa xol ci yàlla la ilaha illallah soo ko gis sa bopp nga gis ci moom la ilaha illallah bëgg ko ngir jëm yàlla ni la ilaha illallah borom kon jaam góorgóorlu ci wut yàlla rijal la ilaha fu illallah la waay mën a jëme furu ci yàlla yàlla la ilaha foo nga jëme illallah dara nekku fa ci yàlla la ilaha illallah tuddal yàlla la ilaha illallah
soxol bëggal yàlla rijal la ilaha illallah ku jaamu jaamul yàlla la ilaha illallah ku yaakaar yaakaar la yàlla ilaha illallah ku wéeru wéeru ci yàlla la ilaha illallah ya rab yaakaar ku duhul yàlla la ilaha illallah ku ñëw sa yaakaar tas yàlla la ilaha illallah borom jaam ñi la ilaha illallah ñëw nga ànd ak kooka daanu ci yàlla la ilaha illallah koo jaamu ku duhul yàlla bu saa taxawee ci yàlla la ilaha illallah góorgóor leen ci yàlla ci yàlla la ilaha illallah na nan bàyyi par parloo bi ci yàlla la ilaha illallah nan bàyyi noonante ci borom baax nga la ilaha nan bàyyi bañante bi ak fenante bi la ilaha illallah ya nan téye baatu laa ilaha la ilaha illallah ya nan dëppoo ak yàlla la ilaha illallah ya nan bàyyi liggéeyante bi bañante la ilaha illallah ya te yàlla te bañ ko bokkaale la ilaha illallah ya yàlla soxla mooy ku ko wéetal la ilaha illallah afdalul ulumi bil idrak rijal la ilaha illallah ya al-ittifaq wa ba'du tafsir Rijal la ilaha illallah rijal la ilaha illallah ya gën ci xam-xam bil idrak ci mat la ilaha illallah dina mooy wéetal yàlla la ilaha wa illallah ba'du gannaaw ga tafsirul Qur'an mooy Rijal la ilaha illallah gannaaw ga sumal hadis nga jàng hadis yéen la ilaha illallah ya iman li la jiir bi naan day man la ilaha illallah na ci jàng sariful fadli waxoo rijal la ilaha illallah من هدرة الخير لا إله إلا الله يا زرع أولي آخر وآخر لا إله إلا الله لا من حيث النار لا إله إلا الله سيخدم فسرت كالمصباح هذا لا إله إلا الله جميع المعصابي تلا النفس لا إله إلا الله سيخدم جيجنا سما يلا لا إله إلا الله بدل تعذب يلا ما يجي فاتك لا إله وما خدم سما مجنك نسما شكرا جان لا إله سما مجنك نسما مجنك لا إله إلا الله لا إله إلا الله dama mujj nekk projecteur boo xam ne damay leeral àdduna. la ilaha illallah. Cheikh na Tidiane nee na te sama leer gi dootu wàññeeku. la ilaha illallah. Cheikh na Tidiane nee na kon fatahir bi maa yin xëy. yàlla la ilaha illallah borom jaar. Cheikh nee na te ngaa laabe ndox mu fàtte bi waay. nga la ilaha illallah. yaa nga baax nga la ilaha illallah. fatahir bi maa yin xëy bi. la ilaha illallah. yaa rabbi sa sirri. la ilaha illallah. yaman. la ilaha illallah. rijal nga la ilaha illallah. Cheikh nee na boo mënta. la ilaha illallah. bu sell bi. la ilaha illallah. bari jàllal góor yàlla yëpp wax nañu. la ilaha illallah. waaye ba léegi ne si islam mën a bu tàbbi ci suñu xol. la ilaha illallah. nit buy noonoon teg di bañ. yàlla la ilaha illallah borom jaam rijal nga la ilaha illallah. islam ku nekk ci yow gisul yàlla. borom jaam ñi la ilaha illallah. kon jàpp noo toog ko gis sa bopp. borom jaam ñi la ilaha illallah. kon de nga baal ma la ilaha illallah. maa ngi ci dugal sax loo xam ne. la ilaha illallah. waaye da di baat ba xasee. la ilaha illallah. su may saraat du ma ko tey. jërëjëf ku tedd ki yal na yàlla gërëm yal na yàlla barkeel yal na yàlla teral yal na yàlla sàmm yal na yàlla yokk yal na yàlla aar yal na yàlla yëkkati saa iram ak ci baatinam doole baatu naa ilaha illa barke maam Xaadimu Rasuul barke maam Cheikh Ahmadou Tidiane barke maam Cheikh Abdou Khadim Jeylani barke Baye Baye barke maam Cheikh Abdou Khadim Jeylani barke maam Limaamu Laay barke kullu nit laay woni sa jàmm sa daara ni gawe imam bi sa comme ça aboneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mun a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne. amuñu benn wasila bu may bam amuñu benn wasila bu may bam yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind